jërë ngeen jëf mbokki internet Wëndeelu TV ginnaaw bu ñu jotee ci nouvelle bu neex boobu di Sidy Diop est libéré ñu wax alhamdulilah bàyyi nañ ki nga xam ne moo di artiste su Subatel bi waaye artiste su Sénégal bi nga xam ne dafa làmboog yeex ak teggin ki nga xam ne moo di Sidy Diop bi mu jàkkaarloog li nga xam ne moo di procureur tey ci lundi bi nga xam ne mi ngi dox ci diggante lundi le 26 août daanaka ci la taxawoon jàkkaarloog li nga xam ne moo di procureur bi wax ju rafet wax ju dëggu ba nga xam ne tey juge bi daal dina am ci li nga xam ne moo di yërmande ci moom daal di ñaan njégg ñu daal di koy jéggal moom mi nga xam ne moo di Sidy Diop waaye dina ci jëlee leçon dina ci tiirawaale keneen ku dul moom tamit beneen leçon ndax nag Sidy ku ko xool xam ne kii nit ku yaru la waaye ku ko xam tamit xam ne nekk na nit koo xam ne ni nangu na ay défaut nangu na def na erreur te mi ngi koy tuub bu baax a baax tey jéggalu sénégalais yi nga xam ne nekkoon nañ di ko masawu mbokk yi xarit yi nee naa yéen ñi nga xam ne yéenay wéy di topp li nga xam ne moo di Wëndeelu TV lépp lu virus ci information bi mooy li gën a reex mooy Sidy Diop est libéré fi mu toll nii daanaka tey ci kàttanu yàlla ak sunu borom dina fanaani ci mbokkam waaye tamit dina dem ci këram saafonteeg ak i mbokkam képp koo doon xam ne doon na ko yéene li nga xam ne moo di jàmm ji sunu borom def na ci xéewal Sidy Diop bàyyi nañ ko ci jàmm mën a delluwaat ci activité am mën a delluwaat continuer ci li nga xam ne moo di musique am waaye tamit ñuy def attention bu baax a baax ci yenn yi nga xam ne mënut a ñàkk surtout artistes yi. am na loo xam ne nii daanaka war nañ ko di ko moytu bu baax a baax waaye ñu ngi waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw ñëpp taxawoon nañ di ko ñaanal ki nga xam ne moo di njëkk ndax nag yaru lañ xam ci moom tee lañ xam ci moom ndax Sidy ku ko xam ne way rek la doon def jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf.